connaît leen day aimer di partager di participer di envoyer ay cœur ko ñoro ki wow ki melni golo te aragon waye Sonkoy bayam Abdoulaye Daouda Sow da nga ragal da nga lox ndax Sonko da la téye ni doo génn dëkk bi nga lox ragal yéen bu fekkoon ni temps bu njëkk ba la Macky Sall yéen ñëpp lay def jaam ci biir këram ngeen di liggéey jaamu xaraam yi yow Amadou Ba yow ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen nga commencé impôt et domaine sàcc ba seen xol sedd tey laay toj seen i gàllaaj de ñëw finance sàcc ba seen xol sedd ñu tas leen def kii premier ministre yóbbu kii au conseil ngeen sàcc ba seen xol sedd et Sonko li mu xam dafa bari Sonko Jomaay téegal leen dañuy lox gëmuñu ñëw boobu ñu ñëw foofu yow rek lañu bañ nag Sonko dëgg neexut nan wax bu leen baal de na leer Abdoulaye Daouda Diallo Abdoulaye Sow Amadou Ba yéen bu leen làqatu bu leen sàcc sunu alal ji ba pare di làqatu di dem di kiis aasu Sonko bu Jomaay doyo di foofu ngeen toogoon toogaayu gàcce boobu barki arxuraan luy matt jaam bu leen séenee waaye yow day ubbi gémmiñam gi wan na leen Abdoulaye Daouda Diallo nga sëgg Amadou Ba nga rus APR demuñu partagé leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari du dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la nga am 1000 ni may sonni